laa ilaha illa allah. yàlla ñu yàlla musal ci safara. mbokk yi, xew-xew bi moo fi xewoon fan yi jàll fii ci daara gi. benn néeg doon lakk gu méttee métti, mujj gi muy law ba kër gi ñu jëndal. lakkale nañ fa ñett néeg ñoo gën a méttile. mu métti lool, waaye métti ñu lool lool ngir num saw boo fi ci daara gi. leeraloon naa ko ca vidéo ba la jiitu. bii nekkut njoot bu njëkk boo xam ne waa kër gi ñu ngi loru bàyyi ko ci daara gi. bu yàggu rek miir daara gi daan woon na fa, amoon na lakk gu bàyyi ko woon ci daara gi demaat fa. mu mel ne rek dañu loroo ci daara gi te daara warut a demee noonu. daara lépp lu mu jëriñ da kaa war a dara, da kaa war a jëriñ ci zahir ak ci baatir. rawatina waa kër gi nga xam ne dañuy taxaw ci daara gi, dañuy jàpp ci daara gi macha allah, fonk xale yi, fonk daara gi. lii bu dalee seen kaw day mel ne ci daara gi la dal. moo tax mu metti ñu lool. ndeysaan waa dëkk bi ngeen gis noonu, waa Touba Mbirina ak ñoo baax. lu metti kenn metti na ñëpp, lu neex kenn leex na ñëpp. xoolal ñëw nañ ku nekk indaale nga sa yéene, ku nekk la nga am. fexe nañ ba taxawal ko ñaari néeg yoo xam ne ñoo ko defar te borom kër gi laa jëlee ci dara macha allahu taala. doon nañ sàkku ndimbal nag, wax dëgg yàlla mbokk yi ñu ngi doon góorgóorlu di joxe, ku nekk doo nga joxe lañ jotoon na dajale doonte bëriwul nag, waaye xeebuñu ko. fekkoon borom kër gi tabaxoon na benn néeg boo xam ne rancé woon na, mu desoon xadd rek. léegi nag lañ sàkk woon, lañ dajale woon, lañ jotoon dajale ci lañ jënd seng yi ak dénk yi ak fay ci kii kay defar pour mu defaral ko néeg bi. ngir lan? ngir ne kat moom kat daa nekkoon ci waajtaay tudd, ndax tudd bi léegi mu ñëw, bëggoon nañ mu nekk ci condition yu baax balaa tudd bee ñëw. bu ko defee nag yéen gi ba léegi mooy kër gii ci boppam néegi sàkkat yëpp nekk néegi tabax nga xam ne dana mucc ci ay lakk ak yu ni mel. ñu sàkk ci mbokk yëpp rek ñu gën a yokkaat pas-pas bi. képp ku seetaan vidéo bi mbokk yi, la nga yor bul xeeb, defar rek, ndax kat loolu ngay xeeb noonu bu dee ba bëri mën naa indi macha allahu taala. kon numéro bi am na Wave, am na Orange Money. Serigne Mbacke Ndiaye, Touba Mbirina. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.